ñu jàkkaarloo yéen joxati leen dose bi ngi ne teewoo ci wàllum information di yaakaar ne kon passé ngeen weekend bu neex ñu nit ñu yàkkamti woon lool nag di jàkkaarloo yéen ni ngeen ko yàkkamtee jàkkaarloo ñun ngir ngeen jël seen dose li yéen a kaay xëy dëxëñ la waaye it dañ ci toftal jotaayu xibaar bi monsieur le maire bu goxub Kumbam la mbandase monsieur le maire bu Géejawaay naka yow gi yow gaa ngi nii rek la naka it tey sant yàlla bu naka gox ba wax fan la woon ci weekend bi non weekend bi nag dem nañ fi siyaare fi ay nit jaale fi amal fi tam réunion des cadres. huis clos la wala. non réunion des cadres. cadres yëpp daje. waaw fi ñu jëm dafa laaj renfort comme te cadres yi daje nañ yàlla baax na léegi ñu jàpp date. jàppee date faw du bëre. Gaston xaalis Sall daal moo war a jàpp date. Gaston tam lu muy wax rëy na. ah Gaston tamit démb seetaan nañ ko. sama mbokkum lébu bi. waaw Gaston est-ce que du nijaay Soxna Fall. waaw dama ko ragal nag. waa Louga lañ de. ak Aminata maa ngi jaay ak Moustapha Diop. ñoo ñëw waa Louga lañ. ñoo bokk kon feef noonu. ñoom ñëpp ay waa Louga lañ. ñoo bokk jéeri montagne. ñoom ñëpp ay Louga. waa Louga lañ ñoom ñëpp. waa Louga lañu. waaw kon ay bokk lañu. ñun daal doon nañ suñu réunion bi ñu. waxtaan ngeen seen biir. waaw respecté mesures yi takk suñuy masque. distance bi. Jibi Diop a ngi nii. réunion baa ngi nii bu cadre yi. waaw kon yaa toog nii. yaa toog nii. waaw Jibi moo nekk nii. waaw. bu jëlee parole ba pare maître Guèye nekk na le. l'avocat international. maître Diop. moo nekk maître Guèye. waaw gaa yaa ngi nii ku si nekk takk sa masque. kii toog nii moom magu Malick Sène la. toog waxtaan. le grand maire ngi nii. bi ngeen doon dem la. waaw bi ngeen doon dem wala bi ngeen doon ñëw. wax naa ne doon dem di jaaleeg yooyu. délégation yi. mi ngi noonu. man see ñàkk nag monsieur le maire. Bass Cissé. waaw. cey l'incontournable Bass. waaw. ana Cikito. Cikee ngi fi. Cikito mi ngi ci. waaw. kenn moom. non Cikito dalaa engagé. 2 mandats daal nit bu fa yemee mën naa bàyyi. dafa dëgg neex yàlla. lépp xaj na ci. le sommet rek jëlal maa la may photo. lu nit. baaraam bi. ngeen de dalay xeex baaraam bi du ko génn. joxe na ko. ma jaxase leen ci suba gi. waaw. maa la wax lii. que ñoom nee na très bien. Saalu Sam Notaire lañ ko bëggoon defee ñu ne ak mbas mi. nañ ko defee plein air. waaw fan ngeen ko defee nii. ci benn kaw. étage. waaw fa ngeen toogoon. waaw. tiim seen i noonu. noonu dañ leen a gisul sax ba dañ leen tiim. yéeg ci kaw tiim seen i noonu. gisuñ leen sax dañ leen a gisul. yàlla baax na fi ñu jëm. ana Cheikh Ahmed Tidiane. ñaan. Tëngéej. Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi ngi fi. non Cheikh Ahmed Tidiane ñaan laa wax te du ma suñu xarit waaw mi ngi fi. moo nekk Tëngéej te moo nekk Tëngéej. ana booy bi sant si. candidat bi Mamadou Sy. Mamadou Sy tam xanaa dafa bàyyi moom it. man na dama gën xam naa dafa est-ce que tàyyiwul tamit. xaw a reculer. non mais def marche en arrière mais nag ñi mën endurance bi bariwul de. non dafa metti ak moom dafa jóge woon doole. man nag bu amul fond. da ngay mujj bàyyi fond la. fond bi bu fa nekkul. da ngay kon kooku bu déparé ñin bañ déparé nag. moo ma jaaxal. ñun 2015. te ba léegi yéen a ngi daaw. waaw. na ko puus ba ñaar lu muy gën a jege ngeen di gën di daaw. na ko puus ba ñaari at jàpp ñett. lu tax ñu bàyyi. mukk am na ñenn ñoo xam ne nee nañ boo gisee waa ji di aj local yi di ko ajaat pour ñenn ñi toqi la. ay terewul de. wóoxoo loolu problème mu ngëm-ngëm la. yii. am nañu mais politiciens yi dañuy bàyyi ba mu des ñetti weer monsieur le maire. juróom benn weer. ñu jóg dugg ci biir kër yi waaw xam nga li ma la wax li ñu amoon kës néew dajale ko. jéem koo def ci nit ñi noonu sóob. naxee ko gars yi. waaye ba xam nga école 20 lay xew fa. loolu gàcce mënu koo weesu. assainissement. ca maire ya fa ne ci gouvernement bi. en plein examen. te ñoo war a liggéey loolu. maîtrise yi jël seen tànk ak ci kaw. xale yi fu ñuy ak ci kaw taabal lañ koy teg. mën ngaa teg sa tànk ci kaw ba pare di bind. ba copie yi sax tooyul. bàyyi ndox ci biir tànk yi. ndox biir classe. dafa ñëw xale bu si am sa lijaasa sa félicitation. loolu yëpp Géejawaay la xewee. doole la. si nañu ko mu nekk lu ñaaw ñu lay nuyu sa mbuur. moom daf ñuy seetaan Moses ñu koy nuyu bu baax waaye. nañ dem rek mu ngoog acca mën nañ dem de ah. waaw mën nañ yëkkati Cheikh Ahmed Tidiane ñaan ni nga ko waxee ñu koy nuyu bu baax xaritu njabootu ko Abbas Sall gi. ñu koy nuyu. acca ana turbine. turbine kon tey fii la ñuy taxaw. tey de fii la ñuy taxaw. di ko Cheikh jokkalante benn par benn. nee nañ ca Tiwaawoon. daa rey jabaram rey doomam bu jigéen. boo xam ne gën a gàtt at ba pare xaru. Cheikh dugg na tës. dégg nga loolu. Cheikh dugg na tës. voilà. ginnaaw lii. moom tribune yéene kaay ba léegi nii lay MD. waaw kay gis nga Sénélec. pare gu ñoo wax ci contrat wu Akilee. ba léegi monsieur le maire
dégg nga. ñu ne salaamaaleykum. israélien yaa ngi nii. pare guñ ci coow compteur yooyu noonu. Pape Demba Bitèye ak ñi mu àndal. laaj ci beneen coow yëkkatiwaat waaye système supervision bi yëpp dem dénk ko chinois yi. ñëwal ñu dem. mi ngi bindoo di tabax fu mu nekk nii de. ñëwal indil ki ci topp na gaaw. waaw da ngay gaaw nag wal fa diri ñëwal ñun ci demuk Macky Sall ga ca Paris. gis nga waaye yow membre ambassade yi dañ leen a quarantaine. Macky kay fi mu nekk nii wóolu kenn ñëwal ka ca topp. kon gan nga lu muy niru. ñëwal direct news ñëwal ñun ci financement yoo xam ne amul. ci jeunes yi ak femmes yi. échec boo xam ne Pape Sarr bu DER. def na ko journal bi li muy laaj mooy 100 milliards yi ñu ne woon jox nañ ko ndaw yi ak jigéen ñi. tey la ambulant gën a bari ci réew mi. ana 100 milliards. der gi daal na leen. anañu. moom mu la ñëpp di laaj. soow lay def. grand théâtre. waaw grand théâtre. taxaw wax ca jam ñaajo. médiatique. gars yi wax en masse. moo tax journal bi ne ko gis nga lii Zahra Iyane Thiam waxoon. yëpp a ngi ñëw. billaahi. gars yi dañuy ambiance de. enquête yéene kaay ñëw ak ñun si confusion baa ngi nii nag. gis nga domaine national bi. gars yi dañoo def benn projet de loi. adopté ko conseil des ministres. déglul de. ci lu jëm ci wàllum joxe suuf ak nangub suuf. nangub suuf. dégg nga loolu. yóbbu conseil des ministres adopté ba pare. xëy ca ëllëg sa retiré ko ba pare mu réer tamit ci kayit ya. du loolu. monsieur le maire li nga wax nii tam mooy lan. dugal génne boobu mooy lan. ab décret la modifié de. dugal nga fay génnaat que mu réer. maa la wax loolu de nee na may réer. cin faqul ba nun moo tax am ñoo xam ni boroomi xam-xam seetlukat dañu ne. xam nga gars yi lan la ñu nar. xam nga lu ñu nar. foqati wàllum suuf gi ci collectivité yi. loolu la gars yi di fexe fi mu nekk. pour ñoom ñu jël ko si waaw waaw. fu nit di tabaxee. ñun ñaamagul fu ñu tabaxee. moo tax Cheikh Ahmed Tidiane woon de nee na gis nga mën na indi nag ab révolution fépp gu rëy rëy. maa la ko wax aywa ñëwal. lu nekk xëj na fi. critique yéene kaay ñëw ak ñun ci tribunal bi. gis nga fi mu nekk nii yëglu nag dafa jot. bindoo na ni tam indi bi ci topp waaw. magistrat yi fi mu nekk nii ci xeex boo xam ne lañ nekk maara di taali. xoolal chambre de commerce de Dakar gis nga Birane woon. fi mu nekk nii song na directeur du commerce intérieur. bu rëy maître Oumar Youm nag El Hadj Malick Guèye DG AGETIP lay félicité fii noonu. tey. déggal ñii ñoom ñu ngi tontu Thierno Alassane Sall. ñu ngi ci ba léegi. di ko xas waa APR yi. yéen amoo leen loo leen wax jéem leen a tontu yow indil journal bi topp. exclusive yéene kaay ñëw ak ñun ci Mbambilor. fipp nañ ca kaw maire ba nag Ndiagne Diop contre maire Ndiagne Diop. maire ba Ndiagne Diop waaye ana kii. suñu booy bi Yoro Fall. Yoro nga sa dëkk ba kër. ñëw Yoro nag dañ ko war a jël kii de. seen jotaay. laas yéene kaay ñëw ak ñun ci. gis nga juge Yaya Amadou Dia. ak Ousmane Kane. am na ay daan yoo xam ne boo sàgganee ñu lalu seenum ndodd. waaw mais organisation mondiale de la santé li ñuy wax ci Covid bi doy na waar. tiitalaati na. amagum na juróom-ñeenti weer ci àdduna bi. waa OMS nee nañ gën a gàtt mën na fi am ñaari at. ak Covid mi tamit moom kii ku ñuy wax ak moom. dana fi tam xaritee rek ñëwal yow. MD na gaaw. waaw kay Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci magistrature bi. yëngu na de. trop. bindoo na ni tama. yi moom kenn. koy tullee boor bu ne. waaw kay leese ko yéene kaay ñëw ak ñun ci. gis nga IBK moom. ay mbiram moom conjugué nañ ko au passé. d'ailleurs moom sax moom moo ne moom bëggatul moom. li waa CEDEAO doon wut pour jéem ko faa tegaat. soldats yi nag moom nee nañu. transition bi ñetti at lay duré te ñoom ñoo koy jiite. ñoom soldats waaw defar gouvernement boo xam ne soldats yaa fa gën a bari tamit. ñetti at. acca libération yéen kaay ñëw ñun ci Cheikh Ahmed Tidiane Kane. bi nga xam ne nee nañ moo rey jabaram. def na lu rey doomam bu am at. def na lu ba pare rey boppam. def na lu mais nag enquêteurs yi li ñu gis. fekk nañ fa benn lettre buy wane ne moom. li gars yi wax nii loolu moom moo am. rey na boppam dugg na fi gën a fi. tàggoo waaw. waaye daal xam naa ne daal ni ñu gisee néew yi ak bërëb ba daal lañ fa gis. rax na. joxewul loolu de. tey na xel. mooy saare ngi noonu naan day jéem a attaqué Ablaye ak kii Thierno Alassane Sall. L'Observateur ñëw ak ñun ci gouvernement bi fi mu nekk nii fépp a yëngu. dafa yëngu de. monsieur le maire fépp a yëngu. santé ba yëngu na. éducation transport énergie intérieur justice. comme bañ buy metti de. doo xam fan la màggat mu feebar. doo xam fan la. waaw kay Vox Populi ñëw ak ñun ci Babacar Diagne. waaye Babacar Diagne a ngi. Babacar Diagne de amul lu mu waxul. mu ngi. way. Diagne nee na infidèle daal am na ci yenn yoo xamante ni nii daal. non c'est exagéré nag.
ah Babacar Diagne mi infidèle ñor na ko de. ah ëppal am na ca nag. ñor na ko de am na yoo xam ne ëppal am na ca. infidèle ñor na ko de. waaw jàpp na ne tamit tës daal ak ay xalaas ak yooyu ñoom daal xam naa seen jamono nañ ko doon defee ak léegi. am na différence de. ñoom daal luñ bëgg. waaw mi ngi noonu daal. maître El Hadj Diouf a ngi nii. mi ngi nii. nee na moom murit la mais du dem màggal ga. maître El Hadj Diouf waaw moom dégg sax. nee na moom murit la mais du dem màggal ga. demut. nee na moom dafa corona woon. mais heureusement dafa teel a jóg ci boppam. kon ñam na ci corona. ñam na waaw. Babacar Diop a nga ne leen nag FDS. lu mu xam le bariwul. nee na ndawu Sénégal yi waruñoo def lu gën a yées li ndawu Mali yi def. oui. nee na coup d'état militaire du am fii Sénégal. waaye nag Macky Sall bu bëggee forcer 3e mandat. révolution populaire. et démocratique moom moo fi am. Babacar Diop mooy wax. oui réew mi moom. Macky moom bu fi bëggee def 3e mandat moom. réew mi moom dina yëngu moom. dañ ko fiy bañ. waaye xalaatuma ko sax Macky day xanaa ku nekk war a xalaat mandat ba mu des Macky. am na yeneen yitte wala. man am na yeneen yitte. xam naa yu ko gën a kii. waaw kay. réew mi quotidien ñëw ak ñun ci weekend bi nga xam ne li fi dee. tàng na trop lool. tàng na trop kenn ku bokk MFDC benn commerçant sénégalais bu ñu rey ca Gabon. benn borom oto boo xam ne daa yëkkati fetal ci kaw benn taximan fële ca Pikine. benn père de famille rey njabootam gi. benn xale boo xam ne tam ab camion moo ko rey ca Kaffrine. waa rey gi moom en gros bi ñu ne. xaw ma lii lan la dee. acca dafa jeex. malaaka bi dafa source a ñëw ñun ci mi ngi nii. la police magistrat yaa police moom ay bor la ñu am moom. ca ay kaarang ak ay kaarang ak fële nu mu tuddati. ku nekk li ngay liggéey kaarang ak kër ayib. ku nekk li ngay liggéey fayuñ fa lu yaas. mu ngi noonu. dégg nga acca MD acca waaw kay dégg nga. voilà mbir maa ngi nii nag. ndeysaan ñu ngi nii ba tey wàllum yoon. waaw. yow yëngu na la. réagi la waaw gis nga ko. kenn mënatul am kayitu magistrature yi non kayitu ay légaliser ñoom seen. kéem daan la. yëngu na de MD kéem daan la. bilaay kéem daan la. jéem a kon gas yi. bii dem ci la bokk ci revue bi. déedéet bokk ci. ñoo yëgoon ci benn étage tiim seen i noonu. déedéet. di leen joxoñ baaraam. noonu kay bi ñu jëm dafa laaj renfort. noonu kay dañ leen a gisul sax keroog. noonu moom Macky na ko aj ba. ajal. xam nga ñan la ñuy aj élection yi nii ñuy am ay problème ak di jaxle. ñoo xam ne daaw nekk ci nit ñi. inondation du jot bañ dem ca. nawetaan duñ dem. mosuñoo dimbali benn jigéen seen koñ. xamuñu dëkk bi nuuru. xamuñ ko social zéro dañuy toog ba élection jot ñu jóge ay Mermoz ak yooyu. ñëw banlieue wane na seen yaay fii la dëkk. caraxoo ak ñin toog ci mbedd yi di añ. di lekkandoo léegi ñooñu nag bu ñuy aj élection yi dañuy jaxle. mais bu dee yow moom ci loolu nga ne. suba ngoon gu dégg ba ci. dara du la bett. waaye na ko aj ba. day naturel daal day naturel. waaye loo aj di nga aj. ajal la sekaaw. kaay ne ajal ma gis. loo aj ne da nga ko xeeb. waaye loo aj rek ñu toog di xaar. yàlla na xel de. monsieur le maire ba kañ. tës bi. tës bi tey est-ce que duñ dem Tivaouane nag. waaw ak la fa xew. waaw. Cheikh Kane moom. waaw dina dayoo de. la gars yi am nañ liggéey wala télé bii. jël leen RTS yi ci génn rek. nekk ni moom. yàlla baax na ma dem te ñëw RTS gis lan. nañ ci génn rek ñoom xañ ko nit ñi. wala wax lii. kuy xalam di sa jaayu. ku nekk ak sa télé. kuy xalam di sa jaayu. rawatina télé bi ñuy seetaan. muy. yàlla baax na. ba kenn nañu ba ngeen génne di ci télé bi. mais ziar baax waat man sax boo teree ne buñ génnee ci man ma ñëw taxaw man damay taxaw chaque matin. jeex na loolu la yàlla dogal. non. yaa ngi télé bi yaa ngi ci tës. suñuy mbir la ñuy wax ba mu jeex. jeex na loolu yàlla ba kenn nañu lu ko waral. bu jógee bàyyiwul RTS. fii duñ ko ba. mukk dégg nañu kon monsieur le maire. moomul dëkk bi Babacar Diop nee na dëkk bi du propriété privée wu Macky. Macky moomul RTS moomul réew mi. du titre foncier. moomu ko. te am na sens ba tey njàpp amul. MD suba il faut njàpp am waaye gars yi dañuy réclamer njàpp gi. ay jaajëfal ko baax monsieur le maire bu Guédiawaye ci kanam ma dikk jukki leen xibaar yi faram fàcce ko mu jàppandi.
rafetlu ànd beex Sen TV mbokk yi daal leen jàmm si bi la jotaay xibaar ñu koy door ak kawteef ga nga xam ne moom moo xew foofee sa Tivaouane mu di ñett ci ay néew ñu gisee ci benn makkaan mu di ab benn borom kër soxnaam ak doomam bu toll ci benn at nee na adjoint bu commissaire bu Tivaouane nee na procureur jot nañu jokkoo moom ba noppi ubbi nañu ab enquête ñu teew lay kàddoom moom Ousmane Diop. tey si suba ici au quartier Dabar en face EDK de Tivaouane que ñetti nit nañu gis ci benn kër ay nit yu dee ba pare un corps sans vie mu nekk benn xale bu jigéen ak jëkkëram ak seen doom pour l'instant léegi am na suñu benn équipe bu jógee Dakar bu ñoom saytu wàllu police technique et scientifique ñu ngi ci phase constatation yi xam naa da ngeen ñuy bàyyi ñun ñu terminer enquête bi parce que c'est dans le cadre d'une enquête l'enquête suit son cours bu ñu terminer enquête bi ba pare dinañ leen gën a mën a jox ay détails si lu ñu constaté nii tey si suba ici au quartier. ñu bawoo Tivaouane dikkaat fii ci nga xam ne rek moo di si Tëngéej wutali plan Jaxaay ñaar fukk ak juróom ci ay conseillers municipaux ñoo joxante loxo ñoom nag fës kee na jàkkaarloo defanteex maire ba ci boppam di Mor Sarr baax na dañoo gis nag doxalinam dafa desub yëngal wàllum suuf sana mu koy caxatee jéggi na dayo moo tax nag ñu ne mukk dootu sa jàll dàq ñu benn yoon sa taxawal ñoom it ab conseil municipal parallèle daañ si dikk ak nag ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane section yi lañ jot ay xibaar fu soriwul plan Jaxaay Tivaouane Peulh ñàgg foofee la askan waa manees nañu wax ne ci ay jafe-jafe la ñuy dundee ndax la fa manqué bari na ndox ma ñu jëfandikoo te sell jafe na sa ñoom pour ñu am ko waaye it bërëb bu fajukaay waxi noppi yoon wu ñu jàll it metti na lool loolee nag njiital Mon Pays Mon Avenir Ibrahima Sissoko moom moo ko xamle gannaaw ba mu wootoon bëccëgu ko mayum deret ñu teew lay kàddoom. wala fan parce que Tivaouane Peulh am na potentiel yi am na ressources yi mais peut-être ni ñu koy utiliser peut-être moo yeggagul niveau boobu mais baax na tey gi nit yi xam ne lu ñu moom dañ ko war a sàmm ba ci foncier bi aussi ça j'en profite parce que actualité la le foncier c'est quelque chose boo xam ne l'État da ci war a jël ay responsabilités les gens ñi ngi dekk di def foncier bi n'importe quoi et malheureusement loolu mooy indi aujourd'hui un problème demain et Tivaouane Peulh manqué na lépp infrastructure bu baax amu fi assainissement amu fi ndox amu fi en fait bref Tivaouane Peulh c'est comme si c'est nekkul Dakar et là je pense que état aussi xam na Tivaouane Peulh et état dafay war a jàppale Tivaouane Peulh pour que Tivaouane Peulh tey gi romb fii. ñu wutali Tivaouane foofee de maire bala moo xam ne moo di seen liggéey 2014 ba léegi gis nañ ne ñu ngi def ay jéego wàllum yoon ya def nañu seen kéem kattan ba tàmbali ko matale naka noonu it wàllum feccal ga kon nag ñu ngi say bay seen waa donte gis nañu ne faw am fu ñu leen dikkee renfort Diagne Sy Mbengue mooy ni xam ne maire bu Tivaouane ñu teew lay kàddoom. wax si ay tali ci ndimbalu état ëpp na comme je l'ai dit 6 milliards la preuve bi ñuy soog a jël maire bi dans le cadre du programme de modernisation de Tivaouane première rencontre on nous dit bi ñu leen defaralee tali sangam-sangam y avait un budget de temps bu fi des mais comme Thiès si département Thiès am na fu ñu war a def ay piste foofu la ñu koy def mais bu ñu nekkoon maire bu yaafus dañuy toog rek ñu perte loolu mais on a dit non je ne dirais pas qu'on a tapé sur la table mais on a sensibilisé expliqué am une oreille attentive auprès du premier ministre xamal ko ni Tivaouane la ñu fa def si ay tali ce n'est même pas le centième de nos besoins donc c'est pas dans notre budget lañ ko puiser ñëw defar ko mais ñun ñoo lijjantiwaat ba xaalis boobu dellu si Tivaouane tali yooyu ngeen di gis muy dem lycée tali yooyu jëm si école Serigne Abdou bi ak tali boobu ngeen di gis mu jaar Jidda des routes vraiment très bien faites ci xaalis boobu lañ ko defee. Diagne Sy Mbengue mooy maire bu Tivaouane ñu àddu jëmale ci loi bu nga xam ne dafay yombal utum kayit gi si ñi nga xam ne dañu am suuf ba noppi bëgg a dem def ko titre foncier loolee nag tàmbali nañu ko jëfee foofee sa Thiès ndax directeur bu impôts et domaines am nañu mu jébal seeni titre foncier gannaaw ba ñu maanaam sukkandikoo ci loi bi ñu teewlu ay kàddoom GBC. mën nañu wax ne l'accès au titre foncier à la pleine propriété c'est devenu une réalité. Le président daf ko démocratiser te titre foncier bu njëkk ba boo ko mosaan dégg xëy na sax doo ko gëm mais tey jii je pense que amul Massamba amul Mademba je pense que tous les citoyens mën nañu am titre foncier à travers cette loi là. ku bëgg a am boo amee sa permis d'occuper da ngay dem carrosse rek nga am sa NICAD am sa plan nga déposer c'est très simple boo déposer ñu def liggéey bi carrosse démarre sur le terrain def morcellement bi ñu créer titre foncier bi et puis doo fay dara.
ñu wutali sa Touba marché central bu Mbacké soppi nañu tur wa léegi ñu ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké loolee nag waa PACASEN ñoo fa jaar mu di projet bu nga xam ne ñu ngi ko xaymoon si juróom-ñetti fukki millions si suñuy koppar li nga xam ne nag moo di wàllum kaaraange ga set ga waaye it yoon yooyu lépp jàppale ne kon matale nañu ko la jaaxal kay jaaykat yi moo di ngalawaay nañu séddatle cantine ya nañu ko awre si yoon te amee si acte de ñaaxaanaay Abdoulaye Diagne Ousmane Diouf. Jabob Mbacké ñu yeesalaat ko solal ko mbubb mu yees waaye tamit duppe ko. Cheikh Mouhamadou Fadel moom la Senghor mayoon marché bi te xeer yu njëkk en 1963 ba ni mu ubbee biñ ko yeesalee nag ñu ne dañ koy delloo tur wi delloo ko njukkal. barab bi ñu yaxantoo ñu defaraat ko ci ndimbalu PACASEN. 80 millions yi mu wax ne def na ko fi ñun bu fekkoon te ñun ñoo yor 80 millions yi gëm naa ne danañ fi def leneen lu ëpp li mu fi def li mu fi def mooy réfectionner bâtiment pavage yi la ci dolli seng yi mu xeddi woon mu xaddaat ko place yi mu karole waat ko daal di peinture defaru fi ay place yokku fi ay place ñu war a dalalaat ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci marché boobule waaye ñu bëri ànd ceeg tiitaangeeg njàqare. ñi fi nekkoon di fi liggéey ñëpp ñu ngi fi taxaw bëgg a jotaat seen ay place ci anam bu rafet li ci des mooy natt place yi joxe ko. recasement bi nag wax naa commission bi suba nañu commencé joxe numéro yi commencé installé nit ñu ne jox nañu fulla ju mat li nga xam ne moom mooy kaaraange gi ci biir jaba googule. monté nañu benn bouche d'incendie am nañu ay extincteur ubbi nañu marché bi tamit sapeur pompier mën a dugal seen oto bàyyi nañ xel it bu jafe-jafe amoon it nit ñi am fuñ mën a jaar ñu fiy jaay guddi lu mel ne événement yi courant coupé am na lampe yu ñu fi installé yoo xam ne day takk enchaîné nga xam ne lëndamaay du am. noonu sax ki jiite bokk moomeelug Mbacké di woo kenn ku ne mu def ak moomeelam Jabab Mbacké gile nga xame ne dañ ko yeesal ci anam yu mucc ayib. xeexu mbas mi lañ yàddu jëmale foofee sa Grand Yoff xeex bi dafa war a nekk yittey askan wi du samay kàddu ndawi Grand Yoff ñooy ni gisee ndax wàllante gi ngir mu dàkk faw nag askan wi jël ko def ko seen yi fii bopp looloo sax ñu wàcc woon sa mbedd ma doon tàmbal ab séddale ay masque Jamil Seck ñu teewlu ay kàddoom ak Pamante Mboup na kenn ku ne góorgóorlu fam ne wax ak askan wi parce que feebar bi kat mi ngi ci dëkk bi te saa bu ñu xëyee mi ngi gën a yokk bu ñu bëggee jàppale sunu médecins yi nag distribuer ay masques caravane de sensibilisation wax ak nit ñi ngir ñu mën a changer seen comportement. ndax dañuy jéem a wax rek ñëpp d'accord nañu cas communautaire yi tey moo ëpp cas contact yi te cas communautaire nag ku ko wax riposte communautaire mooy ñu jóg dugg ci nit ñi mobiliser bàjjen yi mobiliser jeunes yi mobiliser acteurs culturels yi pour ñu wax ak nit ñi ni leen kat feebar bi mi ngi yokk. te tey docteur yëpp wax nañ ni masque bi kat bokk na ci élément bu gën a efficace boo xam ne dina tax feebar bi duñu dal. Basirou Samb moo fa représenté woon maire ba si séddale masque ya dañuy teewlu bi la yoon Sega Dembale moom moo addu jëmale ci ndaw yi HLM Grand Yoff ya nga xam ne ñoo doon séddale masque ya foofee sa Grand Yoff. donc ñun ñëpp ñu gis na que dafa war a am benn engagement citoyen bu taxaw pour ñu mën a jàppale ñëpp ba nga xam ne mbas bi fi nekk. muy feebar bi mun fi teel a jóge ñu gis ne pour ñu mën ko xeex bu gën a gaaw ñun ñii tamit acteurs culturels yi force ñu jóg def suñu part de responsabilité def si suñuy moyens ñeneen ñu si nekk jàppale ñu mën a def le tout jéem a xamal nit yi mbas bi fi nekk. nit yi parce que dañu gis ne que population bi nit yaa ngi wax nit yaa ngi def lu nekk mais si biir commune da ngay sentir kenn yor masque bi day dem ba tilim da ngay gis koo xamante ne du sol masque am donc ñun nag loolu la ñu bëgg a éradiquer. jaajëfal leen bu baax ci teelu bi laata ñu koy ndaar képp ni ñu koy defee saa su ne dañuy àndaax la belle voix la queen borom suba teel Asma naka yeewu gi. yeewu bi tey moom en forme la. en forme. waaw ku ma moytuwul sax dama lay kuut pañ. maa la ko wax moom mooy sunu vitamine C moom Asma fii ci kër gi rawatina équipe matinale moom mooy sunu vitamine C naka week-end bi nag noo ko passé. ah oui ça s'est très bien passé. Je me suis bien reposée damaa nelaw gisoon ni ma fraîché. ma gis loolu gis naa ko. loo ndekkee tey. tey ndekkee gu ma sax te ma bëri pënc nii. ndekkee goo. ndekkee gu te da ma ngaa bëri pënc. waaw. kon boo ndekkee nooy def. damay bëri doole. da ngay bëri doole. acca ñu gis ne kon ci yéen kaay am na si koo xam ne nee na dañ ne dafa rey doomam rey jabaram sa Tiwaawan ba noppi xaru fii réew mi toll loolu loo gis si loolu. fii réew mi toll. en tant que jullit. en tant que jullit. déjà xaru daganul. xarul la di. déjà daganul. daganul di. ma su noppi nga rey sa doom rey sa soxna jéggi na dayoo. waa kooku yàlla nattu na ko di. doy na waar. problème nu mu mënti toll waru ma yegg foofu.
te moom tamit nag bakkanu soxnaam moomu ko bakkanu doom ji dénkaane la moomu ko. ay nawleem lañu. waaw ay nawleem lañu bu bëggee xaru kay moom ak boromam la waaye bu mu yóbbaale ñeneen bay bàkkaar. jéggi na dayo du ñàkk da ngeen ko waxtaanee kon ci seen si biir suba teel. jaajëfal ko moom Asma xam naa ma après damay ñëw wax nga temps yi sama bët bi moo neewi woon. am naa droit ñëw ñu def selfie bi. waaw ñëwal kay dañuy selfie ñun ñaar kay selfie. waaw ok maa ngi ñëw. ñëwal yaay ji njool mu kitee fii nii sama suturang la ñuy luñ ñi rek te ñoom MD dañuy bëgg yooyu daal waaw kay. samay noonu ay noonu yi sax soppee. gars yi nee nañ naa bàyyi la compte. non les jaloux. vont maigrir. les jaloux vont maigrir. yàlla baax na yàlla bu si ca dugg les jaloux ndeysaan di ngeen dee rek jaajëfal leen bu baax si teelu bi la jotaay xibaar fii la ñu koy ndar keppe 8h30 seen émission suba teel lay doon 10h ma dikkaan ndax ñoom ak waa ministère de la santé ñu def ak taxaw seetlu ci tolluwaay mbas mi kenn la jàmm ma leen koy ñaanal te di ko sàkku si yéen jaa ngeen jëf. waaw kay ñu jógee woon ci xibaar yi waaye nag ma fàttali ne 6 heures du matin ba léegi ñoo ngi tàmbale ànd ak yéen rek ngir wéttali leen ci seen fajar gi tàmbale nañ ko ak suñu papa Iran Ndaw ci tasfiru alxuraan bu ko defee rek ñu fàttaliku rek ginnaaw julli fajar ba pare li nga xamante ni suñu borom moom la namm ci ñun papa Iran waxtaanoon nañ ko moom itam dina dikkaat ci kanam tuuti à partir au-delà de 8h15 ci li nga xamante ni moom moo di tontu SMS waaye laata moom gis ngeen def nañ déroulé dañu leen jox xibaar yi ci kàllaamay nasaraan jugee ci loolu jox leen ko ci kàllaamay Kocc Barma ngir rek faram-fàcce bi ak dégg bi ak jottali bi daal di mat sëkk léegi nii bu ma jëlee lengey man dama leen di jox tàggat yaram fitness laa leen di jox seen gym ak ki nga xamante ni moom moo di suñu coach Moussa coach mi nga xamante ni moom daf may squat loo di ma pompe loo si kër gi te amu ci benn kerse donc j'espère tout simplement que votre matinée sera égayée en compagnie de coach Moussa c'est tout de suite seen gym ginnaaw seen gym nag ngeen ñëw rek ci tontu bataxale ba ci kanam tuuti ñun waa Subatel ñu daal di leen dalal ci Subatel ñu waxtaanee lu ne nag macha allah ba ci kanam. Salam alaikum, chers amis téléspectateurs de la première chaîne leader, la Sen TV. Ravi de vous retrouver ci Sen Gym ak Sen Coach. L'émission qui vous réveille, qui vous éveille, qui veille sur vous, qui vous surveille et qui vous émerveille. Di leen wax sant nañ leen bi gërëm nañ leen bi magal nañ leen kulluhum di ñaanal yàlla way dawlo yi yal na leen yàlla yërëm xare leen àjjana jégal leen seen i bàkkaar ñi ci hôpitaux yi ak ñi feebar yal na leen borom bi defal shifa wu may leen wér ñi ci prison yi ak ñi ci xat-xat yëpp yal na leen borom bi génnee ba ñu delluwaat seen activité comme on dit la santé et la liberté elles n'ont pas de prix moo tax nañu ko jaral ak lu mu mënti doon ak lu ñu ko mën a jëndee di takk suñuy masque comme ni ngeen ko gisee nii yor suñuy gel hydroalcoolique saa su ne di doxantoog moom balaa ñuy tàmbali wala suñu paree ci lépp lu ñuy def soo doonee yow kenn mën nga ko dindi waaye bu ngeen raxee ñaari ñetti nit ci bërëbu dajekaay yi ci boutique yi ci surface yi ak fépp fu mën a doon foo xam ne endroit privé la wala public fu nit ñi di dajaloo rek nañu